tey ñaari secret la leen indi yu jëm ci wàllu ubbeeku benn bi nag dafa lay ubbi ba pare waaye day aar sag ubbeeku ak sag wërsëg ba kenn du mën a yàq sag ubbeeku kenn du mën a yàq sag wërsëg moo xam ab liggéey la wala lu mën a doon ngeen teelu kàddu gi ñu leeral ko bu baax incha allahu taala. maa ngi leen di ñaan ngeen abonné tey aimé vidéo yi su ko defee lu ñu dugal ci xam-xam rek ngeen mën koo jot. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu topp nañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal yiw àdduna ak àllaaxira ala kulli xaalin seen jotaayu asraar ki leen koy defal di seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar tey ñëwaat ak yéen jotaay bu am solo boo xam ni dañuy continuer liñ baaxoo muy jox leen sirru boo xam ni ci masalatul fataa masala ak sër yi mën a àndal tey nag ñu indi leen ci ñaari secret yu jëm ci wàllu ubbeeku rawatina nag benn bi daf lay ubbi waaye dafay aarali sa wërsëg sàmm ko protéger la ba kenn du la mën a gàllankoor kenn du mën a yàq sa wërsëg incha allah kon ngeen teewlu bu baax ñu leeral ko boo gisee nag ñu bind sirru li jël fatihi wa rasqi suratul waaqia salaatul ijaab suratul waaqia dafa bokk ci sirru bi ci yoon jëfandikoo moo tax ñu bind ko ci incha allah kon ñun ñëpp ngeen bàyyi ko xel suratul waaqia dafay saar bu am solo boo xam ni saxaaba yi fonkoon na ko lool yonte bi itam déglu na ko nga xam ne mooy saar de la richesse maanaam wàllu riis daal suratul waaqia daanaka mën nga ni mooy saar yi képp koo taxoo di ko jàng gannaaw timis wala gannaaw gee boo ko du ñàkk dund incha allah kon loolu mooy lu am solo la waaw tey saxaaba yi fonkoon nañ ko lool incha allah kon ñëw yéen ci leeral tur bi dëgg-dëgg incha allah jëfandiku bi yoonu jëfandiku bi incha allah dangay bind suratul waaqia ba'da kulli aaya fi suratul waaqia taktub al aaya nasrun min allahi wa fathun qarib ila axiri suratul waaqia suratul waaqia ba'da kulli aaya suratul waaqia nga bind aaya bi nasrun min allahi wa fathun qarib waaw nga yem foofu waaw nga yem mais la wa bashiril muminin doo ci boole wa bashiril muminin ndax léeg-léegi da ngay joxe sirru yu mel waaye am ñoo xam dañuy woote dañuy yaakaar ni da ngaa jum ci ni ngay leerale waaye aaya bi daa war a mat déedéet du mat ci sirru bi nii la mel nasrun minallahi wa fathun qarib boobu ci nga yem nga def ko noonu ba saar wa jeex incha allah yow mi yor nag téere Warsh bi nga xam ni daarul maarifa la muy daarul bayda téere boobu moo gën nga xam ni 99 aaya la fa am na nag yeneen téere yoo xam ne 96 la am yeneen tax ma adad yi mën naa wute adad aaya yi waaye ala kulli xaalin bu mu ci mën a doon baax na waaye nag bi gën tama leen koy digal mooy bi am 99 aaya nag 99 dafay adad bu barkeel moo tolloog 99 turu yàlla yi incha allah asmaul husna yi nga am fattaa ci la bokk 99 la su ko defee nag nga bu àggee nga boole ko ak musallasul fataa bi ak parfum miski lii nga di ko sangoo ci diiru juróom-ñeenti fan incha allah ñu jëlee nag musallasul fataa bi ngeen xool ko moom loolu àndal musallas moo nekk nii musallasul fataa moo nekk nii waxoon naa leen ko leeraloon naa ko yéen ñi xam dan ngeen topp vidéo yi wala vidéo yi ñu jot dañ ko xam xanaa ñu bàyyi xel ñi nga xam dañuy doog a daje vidéo yi rek incha allah nga xam ne musallasul fataa daal ci gàttal fataa buñ dal bi ci fataa la muy 489 moo toll nga adadu fataa 489 boo ko darboo ci 489 da ngay am 239121 kon loolu moo dem ci biir xaatim bi ngeen bàyyi ko xel incha allah kon ngeen teewlu ñu ñëw ak yéen ci ñaareelu sirru bi incha allah. maa ngi leen di ñaan ngeen abonné tey aimé vidéo yi su ko defee lu ñu dugal ci xam-xam rek ngeen mën koo jot. mbokk yi ñaareelu secret bi moo nekk nii secret bi nag mooy secret bu am solo ci wàllu ubbeeku waaye itam ak aar ubbeeku nit ki ba kenn du ko mën a gàllankoor kenn du ko mën a yàq ak ubbeekoom incha allah ba pare itam kenn du ko mën a liggéey ci wàllu ubbeekoom ndax loolu dafa am dafay am ñoo xam ni mën nañu am wërsëg lool am ubbeeku waaye nit ñi yàq ko ci seeni pexe am na ñoo xam ne dañuy dagg bu reen rek wërsëg ba dagg donte nag yàlla leen di jay mooy ñu doy njabarkat ndax suñu borom a yor lépp waaye suñu borom léegi mbir yi da koy jaarale ci ay sabab mën naa sabab lu yéene la xañ dara jëf dara suñu borom jaay ko ca jëf googa jëf ga mel ni moom moo ko def waaye dëgg-dëgg suñu borom la waaye sabab ba ci moom la jaare ndax moom mooy sabab jëf ja kon bu ngeen déggee ñu wax ko mooy loolu waaye wërsëg moom ak ubbeeku lépp mu ngi suñu borom waaye comme suñu borom lañ koy ñaan
te suñu borom am na jaam yoo xam ne jay na leen bañ gëm ni mën nañoo dog wërsëgu jàmbur. am na ñoo xam ni maanaam dañuy jël daa def ci garab ruusal garab ga kooku wërsëgam yëpp tasaaroo. am ñoo xam ne dañ koy def ci safara taal safara ba mu tàkk ñu jël safara liggéey ci turam faye ko safara sa na safara sa faye noonu di sàngam moom ay mbiram di faye noonu lay giime. kon loolu ñu ñaan yàlla mosal ci ñooñu njabarkat yooyu borom pexe yooyu ña nga xam ni dañuy fasle di téye wërsëg doomu aadama yi ala kulli haal anam buñ ko mën a defee incha allah. kon ni mu ci bëgg a mucc da ngay jëfandikoo sirru bi incha allah muy takkatub sooratu yaasin baada kulli aaya sooratu yaasin nga bind rabbana aftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta xayrul faatihin ila axiri suura. sooratu yaasin 82 aaya la ci riwaaya Warsh bi incha allah. bu àggee boo ko bindee noonu ba mu àgg incha allah nga dal di bind aaya bii di annal quwwata lillahi jamian nga xam ni kàttan dëgg-dëgg ma ngi ci yàlla allahu akbar. wala kàttan yëpp sax ngi ci yàlla allahu akbar. suñu borom lépp lu am kàttan rek seede yàlla lépp lu am kàttan rek loolee suñu borom moo ko kàttanal incha allah. kon lii day du am njariñ. waaw yow mi nga xam ne nag téere bi ngay bindee yaasin riwaaya ba du ko sa bind da ngay xool riwaaya ba aaya ba mu doon aaya yam tollool boo paree moo ngi bind ci annal quwwata lillahi jamian incha allah. muy lu am solo nag ndax lii ko def ubbeeku nga am sax dafay am doole ndax annal quwwata lillahi jamian gi allahu akbar subhanallah. dañ ci joxe sirru boo xam ne ku néew kàttan yaakaar naa nañ ko mën a indi incha allah. su ko defee nga boole ko ak masallatul fatah bi nga sangu ci fukki fan yu toftaloo moom fukki fan lañ koy sangoo incha allah taala. kon xanaa dañu indi masallatul fatah bi du jarat leeral yenn yi ndax leeral nañ ko sànq ngeen xool ko incha allah. masallatul fatah bi moo nekk nii di masallas bu màgg yoo xam ne kas naa kasiru na wiñ darbu ci ala nafsi moo ci dem. kon masallas baa ngi noonu ngeen xool ko bu baax rek ala kulli haal nag maa ngi ñaan képp koo xam ne gan la ci jotaay bi mu abonné su ko defee luñ fi dugal ci xam-xam mu mën cee jariñu ndax suñu yéene mooy jëriñante ak yéen rek. tey sàkku nag ci képp koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu ñu ngi sàkku ci moom ñaan lu man ci alquran donte yaasin bi ñu joxe sax dañ gën koo sàkku yaasin bi ñu joxe ñu ngi sàkku koo mën a jàng nga ñaanal ñu nga jàng ko ñaanal ñu incha allah ndax ñun dañoo gëm ne alquran day jariñ tax na comme mi ngi leen jox ay sarru yoo xam ne laajul leen ci dara. kon loolu liñ ci def mooy sàkku ñaan ci yéen rek ngeen dimbali ñu ñaanal ñu incha allah ngeen ñaanal suñu borom nangu ko rek loolu day nekk tawfiq gu kawe ci ñoom incha allah. te it maa ngi yaakaar ni sax da ngeen ma ñaanal itam ci commentaire yi ndax suñu borom a ngi gis lépp. te it moom moo ne ud'uuni astajib lakum izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qariib ujiibu da'wata daa'i. kon suñu borom moomu maa ngi sàkku ngeen ñaanal ma nimbalam mu gën maa jublu incha allah. léegi ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.